kilifa aada yi ñu ngi dem ci kër kilifa diin yi ngir ziare ji leen ba tax na Modou Faye maire de la commune de Touré Mbondou tey jii ci samedi bi déppoo ko ñaari fan ci weeru mars mu ànd ak ay mbokkam ak i xaritam waaye ak i waajuram ngir ziare ji sëñ Moustapha Mohamed moom mi nga xam ne moo di taawu sëñ Mbacke Soxna Lo ca Ndimbo ji. Ngeen gis ko noonu ngir feddal yi moom maire Modou Faye maire de la commune Touré Mbondou kóllare ba nga xam ne waajuram doon na ko seqoon na ko sëñ Mbacke Mohamed ba ci sëñ Moustapha Mohamed mu ziare ji woon ko ca Ndimbo ji. Sëñ bi nag sant na ko bu baax, gën na ko ñaax, gën na ko soññ ci li nga xamante ni si moo di liggéey ak jaamu yàlla waaye ak bëgg sëñ Touba. Ngeen gis ko noonu mu ànd ceeg délégation boobu. Modou Faye sànni ay kàddu yu am solo ginnaaw bi mu ziare ji sëñ Moustapha Mohamed, kàddu yi la ci dolli. Waaw xanaa am sant rek cant bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla lii moom lu war di am saa su nekk la te lu ñu sopp la ndax suñu ci suñu waajur yi lañ ko jëlee woon ñu daan koy def toll daayira daan fi ñëw di siyaare sëñ bi kon suñu demee ba suñu borom tawféexal bi ñu mën di ànd ak suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi des ak magi daayira yi ñoom sëñ Dame Sey Diam Dia ñoom Baye Cheikh Faye ñoom sëñ Mbacke Ndiaye ñoom Baye Cheikh Diouf nga xam ne ñoo daan ànd ak suñu waajur yi ñëw di ziare si fii sëñ Moustapha Ndiaye donc loolu mbégte bu mag a mag la ci ñun tawféex la ànd ci nekk ak njaboot yëpp mën naa ne waa kër sëñ bi nekk Touré Mbonn yëpp ñoo ànd te at mu nekk dañ koo baaxoo def kon lii dañ ciy sant suñu borom di ci sant sant Serigne Touba bu wër a wër a wër di ñaan yàlla dañ ko yàgg di fekke di yàgg di ñëw di ko ziare di ñaan sëñ bi sëñ Ndiaye sëñ Moustapha Ndiaye yàlla na ko suñu borom yàggal te wër ba lii mu naa la liggéeyal waajuram mu tedd suñu borom kàttan ko merci beaucoup jërëjëf.